ak ragga bon ci waaju baax day tax xelam di jiixi jaax mbaa ab xolam faf dal di jeex ngir njàqareem ci korona renul ñu Mbàkke korona ku ne ngi naa man jaaxle naa kenn génnatul ngir korona mbas mi la jël na xarnu bi tax na doxantu amatul tax na yaxantu amatul jàkka yi Mbàkke feesatul ngir korona ci xarnu bi xam nan na yar la boonu caw ngir mammu gun mammu tebew yërëm nu Mbàkke bu mu law yaa nuy musal ci xarnu bi lu mën a xew yow la nu am sun làquwaay yow la ndaxam soo nu beree musibaam sëriñ bi geesul xarnu bi kër kër yi kiiñ naa korona tax na mu jeex lu noo bana moo ko waral ba kurbana daj fépp tiital xarnu bi lu mën a xew nooy sang njaboot buntilimee nga sangu fóot fam mbootu boole nu ca boot nooy say sëppeen ci xarnu bi ñun ñépp woppoo na nga xam te li nu dal yaa gën a xam te it garab gi yaa ko am yaa doon buurub xarnu bi yërëm nu ñépp a xëy gëlëm ay bu nu topp neel na am jéggal nu nun yow la nu am daqal nu kornaam xarnu bi wax ak tawat mu dëddu dem yaa ko fi daa def yow ndaxam dañal nga am naar tawatam ci bind leetar sang bi jirim yi seen baay yaa ko doon bur yàlla nga ko waxaloon wal tubashir nga yaxaloon yaay baay di ndey ci xarnu bi baay geddu doom ja waru ko da koy jubbanti yeddu ko baay su meree doom génne ko mu sànku réer ci àll bi sëriñ bi yow noo xaj ci yow nun mën a mel xaj nan ci yow géej nga ci nun yëgal li xew labal nu mbas mi sang bi yaa tax mu tiim nu wàccagul fam wàcc lenn yënguwul bum wàcc Mbàkke nay xëbal xëbal gi doy na sang bi gan gi di waaj yaa koy dalal yow la fi am yaa koy dundal sagan la kenn du la fatal sagan sëriñ bi sang bi mooy ramalaan yaay xaritam yow la safoo nde yaay mbégam yaa koy bégal mbég mu ñu xam sëriñ bi yaay aar xarnu bi ñéppay lambutu ngir korona mi nëbbutu feeñal ko yow mi niy watu yaay rawukaayu xarnu bi ñaddal nu Mbàkke korona rendil nu Mbàkke korona suulal nu Mbàkke korona bu ko jullee ci xarnu bi kenn la paakaam ñëwatul sa paaka faalewul këtul xunjur nga yor Mbàkke tëral te rendi kii ci xarnu bi kenn lekkatul kenn nelawul lay farataat kenn doxiwul kuréel yi géem na lëf xewul yaa mën a tinki xarnu bi ay bu nu topp jaaxle nan xam nan ne Mbàkke yaru nan mata di lan def lool te bon layal nu woo kaab xarnu bi wasfi jamii al muslimiin te xaaji lan yaa ko bindoon yaa tax ba buur topp nu woon waxal nu ak moom sang bi teraanga ji yaa ko fi def bul nangu kenn yàq sa yëfa kenn du ci lëf yaa ko amal ci xarnu bi ngaawu nanoo ngaawu batas alkolu ngaawu banalas lépp di ngir daw mbile mas sëriñ bi geesul xarnu bi ngaawu nanoo ngaawu batas alkolu gaawu banalas lépp di ngir daw mbile mbas sëriñ bi geesul xarnu bi gimiñ gi war di ñaan nga ngaaw ko jummu muuma leeka ñaaw gone ngi daw borom bi jaaw lee xaw yëgal ci xarnu bi Seex Muntaxa fëggal buntam sëriñ bi yow la jox mbiram njaboot gi yow la dénkitam na jóg wax ak waa xarnu bi fëggoon nga fëggaatal ca kaw fëggaat mu yegg kaw na jóg wax ak mbas mi di law moo doon nu sangub xarnu bi jur gaa ngi jeex mooy sàmm bi na sox fetal tër bukki bi xuus na dendi bi te dendi beey waa xarnu bi ma asaawu la bindoon yàlla nangul ko lam waxoon na mbas mi dañ fii ak feneen tam dellu naatal xarnu bi situlladi saalila la soob ko mooy soob al ilah marju wina saahibu ja na jóg wax ak waa xarnu bi hadiya faw nuy joxe ngir mooy waral sunu texe dajale nan ba fab joxe des ci tinkil nu jëng bi xool sab sëriñ mu ree nga bég nun namm nan ko na nga yëg jox ko loxoot sa lépp jag yàkkamti nan yi sang bi
ay liir la nan yoon feregun sun weeni ndey nun soxla nan xiif nan te mar nan sonn nan yaay baay di ndey ci xarnu bi ay liir la nun yoon feregun sun weeni ndey nun soxla nan xiif nan te mar nan sonn nan yaay baay di ndey ci xarnu bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme.